nee na mu ne ko moom bañ na ko sax nee na am na wirdu boo xam ne nee na da koy def bu bëggee mu taw bu ba muy taw ba mu ne ko bàyyil mu bàyyi. Bienvenue sur la chaîne YouTube. Abonne-toi, n'oublie pas la cloche de notification. bon sëriñ bi nee na asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. nee na asalaamualeykum mbokki jullit yi fi teew. nee na alhamdulilahi rabbil alamin. nee na ku nekk ci ñun na nga ko wax bu ñetti yoon. nee na yéen mbokk jullit yi fi teew. Serigne Ismaïla nee na mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. nee na te di leen ziyaare bu baax. nee na ziyaare bi nag mu ngi koy tàmbalee ci Serigne Cheikh Ndigal Sène mii. nee na ak njaboot gi mu àndal yépp. nee na da ci teg ajaratu Fatou Sène magam. nee na ak ci teg nag Serigne Moustapha Sène mi nga xam ne mooy njiitub képp ku bokk ci njaboot sëñ Cheikh Ndigal Sène. nee na góor ak jigéen ñëpp. Serigne Ismaïla nee na mu ngi leen di ziyaare bu baax a baax sëñ Moustapha. nee na te di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ba tey. nee na yal na lu leen seen waajur yéene. nee na ngeen liggéeyal ko ko. nee na ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. nee na di ziyaare itam njabootam bi fi teew te di ci jiital Serigne Xaadim Diouf mii. nee na moo ki rakkam yépp. nee na di ñaan ci suñu borom kattan bi dara tewul yéene bi mu am ci ñoom yéene suñu borom mottalil ko ko. nee na ci barke Xaadimu Rasuul. nee na di sant tey nuyu itam cheikh yi nga xam ne ñoom ñëpp Serigne Cheikh Ndigal Sène moo ànd ak ñoom teew ci kanamam tey. nee na di ko tàmbale nag ci ki njëkk a cheikh ba ci ki mujjee cheikh ci ñoom. nee na mu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. nee na di nuyu ba tey itam jëwriñ ñi topp seen ginnaaw. nee na teg ci ba tey di nuyu ñi mel ni ñoom Baye Xaar Fall ñi ànd ak seen Cheikh Ndigal tey ci bés bi. nee na ngi xam ne wallore. nee na ak bëgg seen Cheikh Ndigal rek. nee na moo tax ñu wocc bàyyi seen lépp tey. nee na dikk ànd ak seen Cheikh Ndigal. nee na gon moom Serigne Ismaïla ci boppam mu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax a baax. nee na di ñaan yal na ci suñu borom subhanahu wa taala def ndimbal tey ak ëllëg. nee na mu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ci mbaaxam. nee na Serigne Cheikh Ndigal ci mbaaxu suñu borom subhanahu wa taala. nee na yal na suñu borom yokk say fan rek. nee na ndax nee na fan wu gudd moom. nee na tey moom loolu rek la lay ñaanal seen. nee na ndax amul kumpa ci ne. nee na barke moom. nee na alhamdulilah rabbil alamin. nee na gon yàlla mu ngi lay ñaan. nee na ci barke ni sooroor yee taxawee. nee na mu jàkkaarloog ñoom di leen xool. nee na yàlla na ci suñu borom subhanahu wa taala yokkaat fani Serigne Cheikh Ndigal Sène tey jii. nee na mu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala. nee na Serigne Cheikh Ndigal Sène yal na la suñu borom subhanahu wa taala may téeméeri at ak ñaar fukk. nee na te mu ànd ak kattan. nee na ànd ak wër.
nee na ànd itam ak liggéey boo xam ne lépp ci mbégteem lay doon moom mi toog nee na yéen mbokk jullit yëpp nee na waxaat de nee na faral nañoo wax ci olof ne du bëri wax nee na waaye daa doon sant ak santaat rek nee na sant ak santaat rek nee na Serigne Cheikh nee na sant na la bu baax seen nee na maam Cheikh Fall de nee na nee na bëgg a àgg ci yàlla daal nee na bam ko waxul nee na bam ko waxul de nekkul woon loo xam ne booyoon na nopp nee na waaye bam ko tàmbalee wax moom maam Cheikh ca la tàmbalee booy nopp nee na Serigne Ismaila yi daa faral di wax ne nee na Serigne séeréer bu amee nee na ba Serigne Ismaila Diouf amee ca la am nee na bu demee it ba booy nopp doomu aadama nee na Serigne Ismaila Diouf mii toog moo ko waral nee na jawrin itam nee na bu motti jawrin sëkk nee na boo xam ne nee na boo xamee ne Serigne Touba bu amee takkandeer nee na ci kaw àdduna si nee na mu doon moom mii toog nee na gon maam Cheikh Fall it day nee na moom it di am na takkandeer ci àdduna nee na te mooy Serigne Cheikh Ndigal mii toog nee na mbokk jullit yi fi teew nee na mu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax nee na di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul nee na di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di sant bu baax a baax it nee na ndax moom day daa am loo xam ne nag foog mu firnde ko mbooloo mi nee na ndax ku sant nee na nga war a wax lan moo waral nga sant nee na moom de daa mos a dem ci Serigne Saliou Mbacké yàlla na suñu borom yokk leeram nee na am ku dindi million ak téeméeri junni nee na sànni ko ci kanamam moom mii nee na sànni ko ci kanamu Serigne Saliou nee na seeni ziyaare la ab dayraa ko yónni nee na moom bi mu dikkee ñaari téeméer la nuyoo nee na ba Serigne Saliou waxee ñu may kooku ba mu noppi Serigne Ismaila nee na man de mën naa laa may bu baax a baax nee na ndax moom mii keroog la doog a teg bëtam ci million nee na bon bés ni ki tey Serigne Cheikh Ndigal bu indiwee fukki million ak juróom-ñett nee na teg ko ci loxoom goon foog mu sant ci yàlla bu baax na nee na muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala nee na suñu borom de moom lépp nee na te daram du jeex nee na waaye wallahi nee na billahi nee na Serigne Cheikh nee na wallahi di nga fi yàgg seen wallahi di nga fi yàgg jëf nee na muy seere taalibe yi nee na lim ñu wax ne dañoo bëgg sëñ Cheikh Ndigal am jalub xaalis nee na ndax ren ci lim fi indi nee na def na 20 million nee na lii mu njëkk a tudd nag mooy xaalis bi sëñ Cheikh Ndigal indi tey muy liquide nee na la ca des nag tax mu mot 20 million nag ay bagage la ko def ci xéwal bi nee na muy lu mel ni ceeb nee na ak suukar nee na ak li nga xam ne nag togg na ko ay mbana soos indil ko waa dëkk bi nee na gon mu ngi sant ci loolu bu baax a baax seen nee na Serigne Cheikh ba tey nee na mu seere la li mu nekkee ak waa dëkkam bii nee na ndax waa dëkk bi itam nee na ren nag wax dëgg ñoom ñëpp nee na ci jumaa ji la ñuy ndogoo nee na jàkka yi ci biir dëkk bi itam nee na jàkka yëpp lañ tëj nee na ñëpp ci jumaa ji la ñuy ndogoo nee na moo tax moom itam nee na mu warloon leen seen ib naan nee na ak la cay ànd yëpp nee na sant na waa dëkk bi it bu baax seen
nee na muy xam ne nee na lu nekk ci cant digganteem ak waa dëkk bii nee na sëñ Cheikh Ndigal yaay ki ko waral nag nee na kon yal na leen suñu borom subhanahu wa taala jàppale nee na mu ngi ñaan suñu borom ci mbaaxam nee na ci barke Xaadimu Rasuul nee na ñi mu wekkoon ay ndombo yëpp nee na moom Serigne Touba nee na moom mi yal na leen ci yàlla boole yéen ñi nee na ndombo yi nga xam ne teg nga ko yow itam nee na seexal leen nee na mu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nee na yal na leen suñu borom xaar nee na ba du ñu am benn ndogg ci àdduna nee na àdduna ji ak alaxira bañ jëm na nee na mu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nee na nga xam ne noonu la ñëpp amee woon seen i jëwriñ nee na ak seen i cheikh nee na yal na leen ci yàlla suñu borom jàppale ca loolee nee na muy seere rek na nee na yéen cheikh yooyee nag nee na bëggu leen ci seen bopp ak seen i alal dara nee na waaye nag gannaaw seen alal ak seen bopp itam bu leen bëgg ci seen jom dara nee na lu ngeen am daal nee na bu leen nëbb dara nee na wax leen ko Serigne Cheikh rek nee na nit ki nga xam ne danga koo jox sa bopp nee na ba mu defal la ci sa bopp lu la jomb nee na kooka nag bu ko nëbb lenn ci say mbir nee na ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul kat nee na daa faraloon di wax ne nee na ku ma jënd sa bopp nee na ma defal la ci sa bopp loo mënalul sa bopp nee na ku ma jënd say mbokk nee na ma boole la ak mbokk yu gën say mbokk nee na ku ma def yàlla nee na ma maral la ak yàlla nee na tey ak ëllëg nee na gon loolu nag nee na yéen itam nee na nañu góorgóorlu ci loola nee na ci li Serigne Touba Xaadimu Rasuul daan wax ay nitam nee na moom it loolee rek la leen di wax nee na daa faraloon di wax ne nee na sahaabay rasulillahi nañ nekk seen i baay ci diine lislaam nee na moom it mu leen di wax ne nee na képp koo xam ne ànd nga ak moom mii toog nee na cheikh yi Serigne Touba faloon nee na nañ nekk seen i baay ci diine lislaam nee na ndax day nee na ñooñee day nee na lii ñu am nii nee na amuñ ko woon de nee na ñoom dañ daa war ay fas nee na gon mu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala nee na yal na leen suñu borom nangul nee na ci barke Nabil Moustapha nee na ci barke Xaadimu Rasuul nee na rajo yi fi dikk yëpp itam nee na ak télévision bi fi ñëw nee na mu ngi leen di sant nee na mu ngi ñaan suñu borom itam nee na Sénégal nee na président Macky Sall nee na ak njaboot bi yëpp nee na yal na leen suñu borom defal jàmm nee na ci dara yonent bi salaahu salaam nee na ci barki Xaadimu Rasuul nee na mu ngi ñaan ba tey nee na di jéglu itam nee na lu mu waroon a njëkke nee na Serigne Sidil Muxtaar Mbakke nee na mu ngi ñaan suñu borom nee na yal na ko suñu borom yàggal nee na ci daraja maamam nee na barki Xaadimu Rasuul nee na mu ngi ñaan suñu borom nee na ci weeru koor bii nee na yal na fi yàlla yàggal Seydi Muxtaar Mbakke nee na ak kilifa diine yëpp nee na ak rakam yi sant Mbakke yëpp nee na ak cheikh yi yëpp nee na mu ngi ñaan suñu borom nee na ci daraja weeru koor wi nee na yàlla na leen fi suñu borom yàggal nee na mission bi ñuy doxit nee na ci seeni maam ak seeni waajur nee na yàlla na leen ko suñu borom yombalal te defal leen ko nee na ci barke Serigne Touba nee na Serigne Cheikh nee na mu ngi lay sant bu baax nee na mu ngi ñaan daal nee na wallaahi ab noon nee na texeem nee na kooka na la texe ba faw waay pexeem na la fexe na la dandu ba faw nee na mu ngi ñaan yàlla nee na pexeem saay-saay
nee na dala sori waay seen nee na ndax saay-saay kat nee na mooy ki la bañ rek nee na képp ku la bañ rek nee na kooka saay-saay la waay nee na kon mu ngi ñaan yàlla nee na pexeem nee na ak xalaatam nee na bu bon nee na bu mu la jege ba mukk seen nee na yàgg sa njaboot yëpp ba mukk na nee na ci barke Sëñ Tuubaa nee na ci daraja Nabil Moustapha nee na Serigne Ismaïla nag nee na ku mu neex nee na ku mu neex rek nee na moom nag mooy wax yàlla defal mu def nee na mooy wax yàlla ne defal nee na moom mi bu bëggul du def nee na comme loolu moom moo koy wax nee na kon yàlla nee na mu ngi ñaan yàlla nee na nawet gii nee na tàmbali rek gën a jëm ci kaw rek nee na ci barke Sëñ Fall nee na am na kilifa goo xam ne tey nee na woo na ma nee na mu ne ko ñaanal ci nawet bi waay nee na mu ne ko waay maa ngi ci waay nee na mu ne ko moom bañ na ko sax nee na am na wirdi boo xam ne nee na da koy def bu bëggee mu taw bu ba muy taw ba mu ne ko bàyyil mu bàyyi nee na goon moom weesu na foofu yëpp nee na lii itam nee na doonu loo xam ne da koy wax ngir di ko tiitaroo nee na ndax moom da koo fekk rek nee na ku mu neex nag nee na ku bañ nee na la fa nekkoon nee na li fi nekkoon démb am na bu mu nekkaat nee na ku bëgg nee na ku bañ nee na am na ba noppi nag nee na ku ko weddi nee na seexalal ab mbooloo nee na ku weddi lii mu wax nee na waxal ne gis naa Jibril nee na loolee nag nee na kenn ko fi daa wax nee na kenn fi nee na loolu kenn ko fi daa wax nee na ba tey nit fi mu nekk kenn ko fi wax muy moom mi toog nee na ku ko bëgg nee na am na ba noppi nee na suñu borom tampe na ko nee na ku ko bañ nee na dina génn ci asamaan nee na ku ko bañ nee na di nga wàcc suuf si xool foo jëfe nee na waaye wallaahi day nee na suñu borom day nee na tampe na tampe bu tax nee na jox na ko sëñ Ismaïla nii toog nee na dina ko jox séeréer yëpp itam nee na ak képp julit bu àndal nee na incha allah nee na moom sëñ Ismaïla day nee na moom du jayu mukk can nee na ndax daa gis teg bëtam bii ci lu ëpp loo nee na ndax daa faral di wax ne nee na adduna nee na bu ci dikkoon sëñ Cheikh Fane dama jéggi nag nee na mu fekk fi sëñ Cheikh Ndigal donc mu moom ko rek nee na sëñ Cheikh Ndigal doy na ko adduna yëpp nee na gon mbooloo nee na mu ngi ñaan suñu borom nee na képp ku teew ren nee na yàlla nga teew déwén nee na ci barke Serigne Touba nee na Serigne Cheikh mbooloo mi nag nee na am na koo xam ne dina ko beral ab cant nee na bu Serigne Moustapha gis boppam nee na Serigne Khadim it bu mu gis boppam nee na Serigne Bara Sène nee na gërëm na la bu baax nee na te mu ngi ñaan yàlla nee na lu mu yéene loo yéene sa waajur nee na yal na la ko suñu borom defal nee na lii nag nee na da cee am ndigal rek jëf nee na moom du wax dara nee na loo xam ne ci bëgg-bëggam rek la koy teg nee na dañ ko koo digal mu def nee na gon sëñ Bara Sène nee na yal na lay suñu borom aar nee na may la fan wu gudd nee na ba loo bëgg a liggéey nee na nga liggéey ko ba mu mat nee na Serigne Bara nee na yàlla na suñu borom teggil mbégleb noonu nee na Serigne Bara nee na yàlla na suñu borom teggil nee na pexey noonu nee na Serigne Bara nee na yàlla na suñu borom teggil cat nee na ci barke Nabil Moustapha nee na barke Khadim Rasoul nee na mu ngi sant ba tey itam daayira bi nekk Dakar nee na Serigne Assane Ndiaye jiite leen nee na ak képp ku nekk Dakar nee na góor ak jigéen nee na mag ak ndaw nee na mu ngi ñaan suñu borom ba tey nee na yal na leen suñu borom aar nee na ci ayub Dakar nee na yal na leen suñu borom aar nee na mu ngi ñaan suñu borom nee na yal na lañu suñu borom may xiiwal Dakar nee na te ayub Dakar soriñu ba faw rek nee na ci
ci barki yoonu salaahu salaam mais xadaaro nee na mu ngi ñaan suñu borom na barke xaadim rasul nee na ci barki xaadimu rasul yaa saroga tagala in nee na yal nañu suñu borom tagale saytaane nee na ak saytaan roga tagala in nee na suñu borom tagale ñu pexe iblis ak pexey iblis faw rek nee na ba faw rek ba mata nun ba nee na bu mu ñu jege ba mukk mayem xeɗa sax nee na mu ngi ñaan sax képp xu teg na nuun a ngid nee na képp ku ñu teg bët tey sax ba pexe iblis ba jeg na sana nee na yal na bu pexe iblis mën ca kooka dara nee na ci barke Serigne Touba mbokk julit rek nee na mbokk jullit yi nag waxtu fa day nee na waxtu daa jot ndakoy nee na waaye nag xëy ki def na it nee na xëy na li ñu nekk it raw jegal reef ke na nee na suñu borom du ñu toppee loolee kon me santa fop nee na kon mu ngi sant ñëpp santa fo yéen na sin Cheikh nee na di sant ñi ànd ak Serigne Cheikh yëpp xeɗa itam nee na di ñaan ba tey na président Macky Sall nee na ci président Macky Sall weta yoon it nee na moog ñu mu àndal ñëpp Daaru Salaam nee na Daaru Salaam kura de wara ñu wax dëgg nee na ah fii de courant moom war na fi de bu baax moom dimla inte baax nee na ñu dimbale ñu ci bu baax ndax mi ref na nee na ndax fi mu ne nii wax dëgg groupe ate nee na wax dëgg yàlla groupe yi te kat naa yo me nee na ñooy taal daara ji wax dëgg fa sorat xapat na ni nee na wax dëgg yàlla sóoróor yu toll nii groupe a kat na ni nee na groupe électrogène di ko taal kene wax dëgg waay ñàkk nee na wax dëgg yàlla loolu mën naa ñàkk kon itam nee na te kon itam àndaale nee na ñoo xam ne men i ndef na it nee na fii ñu nekk it inde me it nee na ah moom moo ngi fi rek Sëñ Fallu de nee na te Serigne Fallou mu baax ma day ka mosa lay de nee na daa mos a wax naan Senghor ci kaw waay nee na Senghor ca kaw waay sorot ci kaw Senghor ci kaw nee na Soror ci kaw Senghor ca kaw waaye ini itam nee na waaye moom itam Macky it de nee na mag it day fata kadin sax nee na taal dëkk bi rek a buga nga miñ me nee na bu bëggee yàgg fii inshallah nee na incha allah nee na taal dëkk bi rek nee na def ci yoon kon de nee na kon day o kina xaaru kanin nee na nit dina ko xaaru day nee na waaye di nga xaddi moom nee na di nga ko fi bàyyi de fu we yoodit na fop nee na mook ñi mu àndal ñëpp in wene de nee na moom mii day i layru ke fop nee na moom du waxantu mukk kon sante ano fop nee na gon sant na ñëpp santa it ren radio le fop nee na di sant it waa rajo yi yëpp santa bay jogal fan nee na di sant Baye Jagal mu baax mi mu def na rek nee na ñuy xamaa ne fu mu nekk rek i nga ay ne farna nee na moom si Ismaila gis na fi ñu ko féete Basiru itam nee na Serigne Bassirou Sène ay anda ren mu jëfuman tur rek nee na nga xam ne ren fu say Ismaila jëm ci tournée yi rek ino yoon nee na yow mi da ngay jóg ànd ñi nekkal Serigne Cheikh it yaw rek nee na ñoom it ñu ngi nii rek tam ga de no tele nee na ñoom ñëpp def leen di gis ci télé bi kon itam nee na gon ba tey ay mbokkatay nunu ke nee na boole na leen ci loolee mu wax ci ñii ka daro nee na gon mu ngi ñaan yàlla te o teew na me nee na képp ku fi teew mbaan ya sa teew me nee na déwén yàlla na nga fi teew bakka da no kin at na me nee na bakkaar bu fi waay indi ya saroga sotti nee na yàlla na ko suñu borom effacé ba mu set barke Xaadim nee na ci barki Xaadimu Rasuul ka daro nee na mu ngi ñaan suñu borom ba tey Cheikh itam nee na Serigne Cheikh it te fu tegro nga ngi nee na képp ku la teg bët bone bu ra fat ka nee na fii ba ngay àgg ya sa cer ma nga raw nee na yàlla na yaram kooku aram sawara dëkkal ñaan bismillah أعوذ بالله من ميلي لغير رداه ومن سدودي عم السنة وفردا أعوذ بالله من ميلي لغير رداه ومن سدودي عم السنة وفردا علي كوني عبد الله في أبد مع الكتاب الذي من رده خلدا